mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ni ngeen ko miine di ànd ak ñun toujours ci seen chaîne bii di Weer Wii TV tey nag ñu dalal koo xam ne ñun ak moom yàgg nañ di ànd ci télé bi di Weer Wii TV yàgg ngeen di ko suivre ci sunuy vidéo Seydil Hadj Malick El Hadj Malick Ndiaye Hadj nu ngi leen nuyu di la ziar macha allah di la tatagal di la dalalaat ci sa biir kër tey nag ñu indi laaj ak tontu nag tey ñu ngi ko bëgg a jëmale ci waxtaan bi nga xamante ni bari na koo xam ne yaa ngi koy dégg jamono juntool xaaliyan wala wax ji nga xam ne bari na ko koy dégg baat bi nga xam ne bari na ko koy dégg ñu bëggoon a xam El Hadj Malick selon yow maanaam jàmm ji ñuy wax ci réew mi nan ñaan jàmm ci réew mi jàmm jooju lan moo ko mën a sabab jàmm jooju comme ñun ñu koy wax ñoo dëkk réew mi nan lan war a mën a def ba jàmm jooju am ndax nag waruñu ko yemale rek ci làmmeñ ji waruñu ko yemale ci dem ci jàkka ji naan nan ñaan jàmm waruñu ko yemale dem ci jumaa yi naan ñaan jàmm waruñu ko yemale it ci dem ci église yi naan nan ñaan jàmm waruñu ko yemale ci dem ci jotaay yi gàmmu yeeg conférence yi foo dem ñun naan nan ñaan jàmm jooju ñun ñu koy ñaan ñoo dëkk réew mi El Hadj Malick jàmm jooju yow la ñuy laaj tey nan lan mën a def ba ñun ñi nga xamante ni ñoo koy wax ci sunu làmmeñ di ko ñaan yàlla jàmm jooju mu am ñu dalal la si El Hadj Malick. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Omar ñu ngi lay fay nuyoo di la fay nuyoo di nuyu mbooleem téléspectateur ak soppey sunu télé bii di Weer Wii TV ñu ngi leen di nuyu di la ziyaara di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm sutura ñu àndaat si sunu ni nga ko waxee rek sunu émission bi di laaj ak tontu macha allah Seydina Omar question bu am solo nga laaj ndax bu ñu waxee jàmm lu mooy suñu diine ji jàmm nag ni nga ko waxee mooy ñu ngi koy waxtaanee si jàkk yi ñu ngi koy waxtaanee si jumaa yi mooy xutba jumaa yi ñu ngi koy waxtaanee ci gàmm yi ñu ngi koy waxtaanee ci conférence yi ñu ngi koy waxtaanee ci panel yi mbooleem fu jullit ñi daje ñu ngi waxtaanee jàmm ñu dul sax jullit ñu ngi koy waxtaanee waaw jàmm nag ñu ngi koy suuxatee ndax nag jàmm Seydina Omar mënuñu ko suuxat lu dul dafay am ci yu muy tënku ci lenn ci yu muy tënku ndax bari na aspect yi dafa bari waaye jàmm bi njëkk mooy doomu aadama yi jàppalante gi nga xam ne ñàkk nañ ko jàppalante seen biir ba pare bëgg jàmm loolu mënul nekk doomu aadama yi mënuñu ñàkk jàppalante seen biir ba pare yàlla bëgg leen defal leen jàmm ndax aljamaatu rahma mbooloo mooy yërmande waa ban mbooloo ndax mbooloo la déedéet mbooloo ak booloo bokkul mën nañu nekk mbooloo te booloo wuñu mooy dañoo nekk jamaa ñun ñëpp ñu ngi ànd di daje si jàkk ja di daje si gàmmu yi di daje si conférence yi waaw bis bu nekk nga dem si gàmmu goo xam ne am na ñaari nit ñoo xam ne ñi ngi fa toog te yéenantewuñu jàmm yéenantewuñu lu baax kon jàmm googu ñuy bëgg nag si tànt boobu est-ce que dinañ malaaka yërmande yi danañu si mën a àndale déedéet parce que illaa man atallaahu bi qalbin zalimin du yowmal qiyaam rek mais dana valable fii mooy pour jàmm ci xol d'abord mooy dimbali ñëpp xam nga dafa am baatu olof Seydina Omar bu muy wax baat boobu dafa dàq jàmm mooy sama bopp ma la gënal du bañ daal baat boobu l'islam du ko mën a nangu parce que tant que li nga bëggal sa bopp li ëpp la nga lu baax li nga bëggal sa mbokkum jullit moo war a ëpp li nga bëggal sa bopp li ngay bëggal sa mbokkum jullit moo war a ëpp fuuf yow li nga bëggal sa bopp waaw su fekkee yow nit ki dafa am loo bëgg te am foo yemaleeg moom ba pare di ko gëmloo ne ko sama bopp ma la gënal du bañ naa la loolu mooy am na fu ngeen di toll rek da nga koy bàyyi mu dee bu dee jotee da nga koy bàyyi te nag jullit ku am imaan ak jàmm pour ñu mën koo am bu joxe bakkan jotoon pour nga mën a jox bakkan sa mbokkum jullit bi dund te yàlla tax charia daf la koy daganal nga jox ko kon kay baatu sama bopp ma la gënal du bañ naa la du mën a valable foofu moo tax Seydina Omar doomu aadama yi pour ñu mën a suuxat jàmm il faut ñu teg ko ci dimbalante parce que nag mënuñoo am aljana lu mooy danoo gëm yàlla mënuñoo am suñu ngëm yàlla bu dëgër lu mooy danoo bëggante mënuñoo bëggante lu mooy dañoo dimbalante waaw nit boo ko bëggee te doo ko dimbali boo demee si jàkk yi ñaata waay yàlla ñoom ñoo fay ñëw di julli si bawuñu kër ga ndékki bawuñu kër ga añ fas yéene ñu reer te am na ñu ko xam di ñëw si jàkk ji et pourtant bu ñu laajalee jàkk ji ñu génnee lu bari joxe ci kanamu nit ñi loolu suuxatul jàmm loolu bokk na ci liy xeex jàmm parce que booy jëw bi ngay jógee sa kër di ñëw si jàkk ja xam nga jullit boo xam ne amul lu mu añee
xam nga jullit boo xam ne amul lu mu reere xam nga jullit boo xam ne am na ordonnance xam nga jullit boo xam ne am na problème waaye doo ko jox parce que kooku nekkul porteur de voix boo ko joxee du ko mën a wax da ngay préférer nga dem fekk imam boo xam ne am na teraanga wala kilifa goo xam ne am na teraanga wala jàkka joo xam jàkka yàlla bi taxaw na ba pare léegi loo ciy dolliwaat defaral nit ñi ba pare moo tax jàmm fa lay déparé fi ñu koy waxtaanee foofu la ñu échecgee mooy si jàkk yi ci gàmmu yi ci conférence yi foofu problème bi yëpp fa la déparé parce que conférence boo dugg gàmmu boo dugg borom alal la nga fa ku ñàkk nga fa te pourtant borom alal gi dana fa maye xaalis bu dul jeex pour ñu tudd ko mbaa mu joxe ci gàmmu gi xaalis bu dul jeex pour ñu tudd ko te xam na koo xam ne war na ko mën a dimbali kon daal Seydina Omar gis nga wax ji yëpp dafay tënku ci dimbalante parce que jàmm mënul am lu mooy dañoo dimbalante jàmm mënuñ ko am lu mooy dañoo dimbalante parce que koo dimbaliwul tamit bu safaan dalee ko yow la yaa ko yóbbee parce que mënoon nga ko dimbali ci loola yaa ko seetaan kon jàmm dafay déparé ci dimbali te suñu diine bii diine l'islam bii ixsaan bi ñuy wax ak l'islam ak ixsaan ak iman bi ñuy wax dafa am lu koy tënk mooy dimbalante jàppalante suñu biir ndax ba yàlla ne yéen ay mbokk ngeen innamal mu'minuna ixwatun la wax waa léegi nag ay mbokk lañu nan la ñuy jëmmalee suñu mbokk boobu mu ne fa aslihu bayna axawaykum aslih bayna axawaykum nekkul ma jug rek dem seeti ji Seydina Omar nekkul ma jug rek dem seeti ji Seydina Omar ñëw seeti ma nekkul ci mënum jir ko ci la naam waaye da ngay xool côté bi nga xamee ni moom la faible ci àdduna lu koy dimbali nga taxawu ko fa loolu moom mooy indi jàmm parce que nit koo dimbali rek mu bàyyi la xel bu boobaa nag dina am sa kersa bu boobaa di ngeen mën a jëflante waaye nag su fekkee nag koo xam ne da nga ko mën a taxawoo ko nga bëgg a jàmm am sa diggante loolu mënul nekk ñun suñu biir ñun jullit ñi ñun ñoo amul jàmm suñu biir ñun jullit ñi ñun ñoo dimbalantewul looloo waral affaire bi nekk crise des valeurs bi nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng nga ko suñu maam alhaaji Mansour loolu la wax yamunnu bilaa man nin wayan fil maasiya yamunnu bilaa man nin nee na dala daan jox ba pare du ci yem di xeeb lam lay jox di miraas boppam keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee Ababacar Sadiq bi muy joxee ndax dafa bàyyi dara déedéet lépp la joxe toogul di xalaat naan dinaa ko kii déedéet te pourtant li muy jox yonent bi du ko jëriñoo de mais jullitu yàlla yi nga xam ne muhajirina yi ñi nga xam ne ñëw nañu bàyyi seen alal ñoom lañ ko doon séddale yàlla tey lu mu ko fayee te yàlla fayee na ko foo tuddee yonent bi moom nga yëkk tudd sallallahu alayhi wa sallam kon jàmm pour ñu mën koo am nekkul ay wax nekkul jug dox ko nii déedéet dañuy dimbalante te yàlla tax parce que yàlla nañu yàlla may jàmm yàlla nañu yàlla may jàmm taxul yàlla may ñu jàmm ne ndax yàlla may nañu jàmm bu yàgg xam nga kañ ñu may jàmm bi mu ñu bindee ñu nekk ay nit bam ñu may jàmm mooy bi mu ñu bindee ñu am xel ñuy xalaat xam lu bon xam lu baax xam lu metti xam lu neex xam lépp mën ko di ko jëfandikoo yemuñ si mu def ni ñu nekk soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu la ñu yàlla may jàmm mënoon nañu bàyyi ñu nekk leneen mënoon nañu def leneen waaye déedéet yàlla may nañu jàmm mooy daf ñoo booleeg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ànd ak ay njabootam ànd ak moom ànd ak ay njabootam yemuñ ci yàlla jox ñu xel yemuñ ci yàlla jox ñu ñu yëg di xàmmee ndax lépp moom moo ñu ko defal allamahul bayaan ba mu leer ñu xam ni ñuy defee kon léegi nag jàmm gi nag ñun ñoo koy suuxat ndax ku si nekk jàmm gaa ngi ci yow waaye nag boo ko fi bàyyee di dem di wuti jàmm doo ko am parce que jàmm gi mi ngi déparé ci yow ndax ci yow lay jàmm ji déparé kon daal Seydina Omar jàmm daal ci lenn lu tuuti rek liñ ci mën a cof mooy jàmm daal pour ñu mën koo am mooy dañuy dimbalante te yàlla tax jàmm fa lay déparé parce que koo dimbaliwul nag mënoo am ak moom jàmm loolu daal buñ ci déparé rek incha allah leneen ak leneen dina ñëw kon jox leen dox daje incha allah ndax jeexul question bi mënul jeex waxtaan bi jeexul lu ñu meen si waxtu moom moo jot incha allah ñi ngi dellu siwaat ci yeneeni laaj àggali suñu laaj bi ak ci yeneeni laaj ak ci yeneeni jotaay ci Weer Wi TV ba beneen yoon wa axiru daaxana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah